Mangoro bi kay luñ ci gis barena biñu ka commencé bobu xamuñu ko won ni ya am mesien moonu gennel bobu pala ni ya am mesien mo joge duñ ñew ci ñun ni amna ben ki bu nek ben saaro lu nek ci garab yi ci mangoro bi bu ngeen ci démé dika liggéey da ngeen ci gis ndariñ bi buñ ci jëkke dem ben nit ak ñaara ci commencé won dem waye banu jaayé la ñu nit ñepp top légi ci mom lunu man ci jëmbat ci garab yi rek ñu ka jëmbat ndax dañu bëgg avancement gëna bëgg lunu liggéey ndax bëggoon nañu lu liggéey amuñu ko won tay fa tay nak ñu ngi liggéey té lépp gannaaw yalla ci am mesien la joggé kèn manu ko fay dañ ko bayé ak yalla sunu borom ndax xamuñu ko won mom moonu ci duggal té partenaiream yi ka financer li yit ñu ngi ñaan ñeneen ñu nga xamanteni gis nañu lu démé ni ñu jappalé ñu ci lu démé ni xamna jigeen ñi nekk fi son nañu té gis nañu lu liggéey ñu ngi soga nañ commencé di liggéey dañu doora commencé
dañu bëgg ku ko dégg nga ñëw jappasi duggal ci sa loox jappalé ñun jigéenu jël mbam ak ko ci yalla boole ndax dañu bëgg liggéey fi mu tollu témbé goor ñi ño daan jappalé jigéen ñi tay jigéen ñi ño jappalé goor ñi ño tax ñu bëgg ñun tam di leen jappalé fu ñu tollu ndax ñun ño yoré kër yi gannaaw yalla nonu ci man ci jappalé nu ci rek ñu jappalé ci ci carte sun borom bi subhanahu wa ta'ala bu ñu woté mom bala nga gis goor ñi jigéen ñi nga gëna gis ndax ñun ño xamné ci nek goor ñi duñ ci dem ñun ño sé dem ñun ño xamné ci nek ndax fi mu tollu témbé ni ben jigéen sonolatul goor ci jox ma ndax ñu ngi am sonu liggéey ñu ngi fajj sonu soxla nonu bëgg liggéey ñu ka liggéey ñu ngi sé fajj sonu soxla motax sonolatul kenn ñoo ndax dañu bëgg ñoom itam buñu leen santé liggéey ñu jublu ci bobu liggéey motax sonolatul leen ci carton borom Quelqu'un va s'y attendre, il doit venir. Quelqu'un va s'y attendre, il doit venir.